salaamaaleykum. Kon ginnaaw biñ ñëwee ci wàllu sangu farata leeraloon nañ leen liy waral sangu ak faratay sangu ak sunnay sangu. Kon ñu ñëw ak yéen ci nan lañuy sangoo farata. Melo wi nga xam ne mooy melo wi ñu sopp wi nga xam ne moo gën ni ko lu yonte bi sallallahu alayhi wasallam diglee woon. ñi ngi wax nag ci mazhabul imaamu Malik muy lekkool malikit. Kon booy tàmbali da ngay raxas sa ñaari loxo ñetti yoon. boo raxasee sa ñaari loxo ñetti yoon nag nga raxas sa yaram wépp bañ a bàyyi fenn. waaye nag booy tàmbali na nga tàmbalee jumbux ba ca sawukaay ba jëm buntu suuf ba. loolu ngay njëkk a raxas doog di àggale mbooleem yaram wi. boo àggee ci sawukaay ba nag bu dee góor ñu ne pénis, bu dee jigéen ñu ne vagin. foofu ngay yéenee sangu farata, maanaam foofu ngay formuler intention sangu farata. boo defee loolu ba pare nag nga daal di ñëw njàppum benn benn. booy njàppum benn benn nag jërul ngay raxas say loxo ndax raxasoon nga ko ba pare. da ngay ñëw rek daal di gàllaxndiku benn yoon, saraxndiku benn yoon, fiiru benn yoon. saraxndiku mooy nga dugal ndox mi ci say bakkan xëcc ko sag noo. fiiru mooy nga génnewaat ko ci sa bakkan. kon boo fiiroo benn yoon da ngay raxas sa kanam, sa visage benn yoon. boo paree nga raxas say loxo commencé ko ci tikk jara yi. tikk jara mooy fi ngay takk bracelet ba ci conce ya. conce mooy kudd jusqu'au coude. kon nga raxas say loxo ba ca say conc benn yoon, côté ndijoor bi ak côté càmmooñ bi. boo paree nga masaa sa bopp, masaa sa nopp, raxas say tànk benn yoon. kon nga xam ne njàppum benn benn mat na. boo paree ci njàppum benn benn nga ñëw xalil sa kawaru bopp. boo koy xalil nag da ngay commencé ca mujjug bopp ba fa kawar ga mujje ca doq ga, foofu ngay commencé xalil mu jëm kanam, mu jëm ca wetu jëba fa kawar ga nekk. loolu nag liñ ci jublu mooy dañ ne nit ki bu waree sangu farata bën bëni bopp bi day ubbeeku. boo ñëwee rek jékki-jékki sotti ci ndox mi mën naa waral lu mel ne soj wala bopp bi metti wala yeneen feebar. te loolu médecine moderne prouvé na ko. kon da ngay xalil sa kawari bopp dugal say baaraam nga tàmbalee, bu dee ku ay kawaram bëri, tàmbalee ca mujjug bopp ba ca kanam bopp ba. boo defee loolu ba pare nag nga raxas bopp ba ñetti yoon. da ngay tànk ndox sa ñaari loxo raxas sa bopp ba ndox mi dugg ci biir bopp be kawar gi. nga tànk ñaareelu yoon raxasaat bopp bi ba ndox mi dugg ci biir kawar gi biir bopp bi. nga tànqaat yoonu ñetteel tamit defaat ko noonu. bu dee koo xam ne ni kawar gi dafa bëri ba nga xam ne ñetti tànk yooyu mu koy raxase doyu ko, kooku moom mën naa continuer ba ndox mi dugg ci biir bopp bi, doonte dajee dolli ñeenti yoon ba juróom sax. waaye ndax loolu farata la, mënta ñàkk ndox mi dugg ci biir kawar gi. bu defee loolu ba pare nag mu sotti ndox ci loxom di jooram, daa di wengal boppam mooy pencher sa tête, daa di raxas ay noppam biir ak biti. daa di defaat ndox ci loxo càmmooñam wengal boppam côté gauche mooy faire pencher sa tête, daa di raxas ay noppam biir ak biti. bu paree daa di raxas ak doqam wër mu jëm baat ba. bu paree nag mu raxas wetu ndi jooram tàmbalee ca mbagg ma bàyyiwaale xel suuf loxo ba ak poqutaan ya ba ca óom ya. óom mooy genou côté droite. bu paree mu ñëw ci côté gauche tàmbalee ca mbagg ma bàyyiwaale xel ron loxo ya ak poqutaan ya ba ca óom ya mooy genou ya côté gauche. bu paree mu ñëwaat ci côté droite tàmbalee ca óom ya mooy genou ya ba ca dojor yi mooy cheville ya. bu paree mu ñëw ci côté gauche commencé ca óom ya mooy commencé ca genou ya ba ca dojor yi mooy cheville ya. kon booba jërul muy àgg ca tànk ya ndax tànk ya raxasoon na ko ci njàppum benn benn. bu paree mu daal di ñëw raxas ginnaawam mooy le dos. bu paree mu ñëw ci ventre bi muy biiram mu raxas ko. bu paree mu ñëw raxas dënnam muy poitrine bi, ca ngaay la jeex. bu dee neex na la tamit mën ngaa ñëw rek daal di ubbi sas bi nga yéene sangu farata, fexe ba ndox mépp daj sa yaram nga raxas fi nga war a raxas fépp te doo bàyyi dara, yéene waale sangu farata. loolu boo ko defee tamit baax na, doonte tégalewoo ko nii ñu ko waxee, yéene jaa ci am solo. waaye melo wi nga xam ne nag mooy sunna moom lañ sopp moo gën mooy wii ñu la leeral. kon ñu baamuwaat ko, ni ñu sangoo farata mooy da ngay ñëw raxas sa ñaari loxo ñetti yoon. boo paree raxas sa yaram wépp li la taq ci sobe, waaye nag nga tàmbalee ca jumbux ba muy nombril ba ca awra ja mooy vagin ba wala pénis ba, ak buntu suuf ba tamit nga boole ko ci. jamono yooyu nag ngay formuler intention sangu farata, jamono yooyu nga yéene sangu farata. boo paree nga ñëw gàllaxndiku benn yoon, saraxndiku benn yoon, fiiru benn yoon, raxas sa kanam benn yoon, raxas say loxo ba ci sa conca benn yoon, ndijoor bi ak càmmooñ bi. boo paree nga masaa sa bopp benn yoon, nga masaa say nopp benn yoon, raxas say tànk benn yoon. boo paree nag nga xalil sa kawaru bopp tàmbalee ko ca mujjug bopp ba jëm kanam. boo paree nga tànk ndox ak sa ñaari loxo raxas sa bopp ba ndox mi dugg. nga tànqaat yoonu ñaareel raxasaat sa bopp ba ndox mi dugg.
tànqaat sa ñaari loxo ndox raxasaat ba ndox mi dugg. boo paree nga raxas sa nopp ndijoor biir ak biti. boo paree nga raxas sa nopp càmmoñ biir ak biti. boo paree nga raxas sa baat wër jëm sa doq. boo paree nga raxas wetu ndijoor bi tàmbalee ko ca kaw mbagg ma suuf loxo ba ca poqtaan yi jëm ca genou ya jëm ca bëtu woom yi. boo paree nga ñëw ci côté gauche raxas say mbagg boole waale ci suuf loxo ba poqtaan ya ba ca bëtu woom yi mooy ba ca genou yi côté gauche. boo paree nga ñëwaat côté droite commencé ci genou yi muy woom yi ba ca dojar ya muy cheville. boo paree nga ñëw ci côté gauche tàmbalee ci bëtu woom yi muy genou yi ba ca cheville mooy dojar ya. boo paree nga ñëw raxas sa ginnaaw sa dos. boo paree nga ñëw raxas sa biir muy sa ventre. boo paree nga ñëw raxas sa dënn muy sa poitrine càngaay li jeex. ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Sëriñ Xaadim Mbay Tuuba Longoor jërëjëf.